alhamdulillah alhamdulillah alhamdulillahi rabbil alamin اللهم صل وسلم على عين الحق التي تتجلى منها أروس الحقائق عين المعارف اللخوم صراطك التام الأسقم اللهم صل وسلم على طلحة الحق بالحق كنز الأعظم إفادتك منك إليك إعادة النور المتلزم صلى الله عليه وعلى آله صلاة تعرفنا بها إياه bokki jullit yi bokki taalibe yi bokki Daaru Misel ñu ngi leen di wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ñu ngi sant yàlla aji bind ji ci kawem gi ak màggam gi ak mbaaxam gi ak sellam gi di julli ci yonentam sallallahu alayhi wa sallam di njaaraamaal maam xaadimal Mustafa di sant itam sunu sëriñ maam Cheikh Moussa Ndiame borom daaru di beral nuyoo sunu sëriñ Cheikh Alhassane Diouf mi nga xam ne bis bii tey buñ ci teewee wala nu jëriñu ci yàllaa ngi ko jaarale ci moom di jël sunu nuyoo boobu teg ko ci loxoom mu jottalil nu ko wasilaam di Cheikh Sambara Diop jottali ko itam mboolem dawaayir yi teew ci barab bii di sant yàlla bu baax ci teew ginu teew ci barab bi ci liggéeyu yàlla bu sell bi yàlla boole nu ci di sant sunu maam Jóob bu baax a baax di wax ni sëñ Nooru ni nga ko waxe ci moom rek noonu la amee ci moom ndax jamono yi ñuy door a yëkkati pay bi dafa daan wax ni wax leen ko fépp fu ñu leen wooyee woosi leen ma waaye yàlla dimbali nañ nag masuñu ko woo benn jamono ndax luñ ci masa sombi nag naanal nañ ko suñu bopp fuñ ñu ci masa woo itam wuy ji nañu waaye bu ñu ñibbi noo yóbbu ndam la ndax masuñu cee tooñ nag kenn masunoo yóbbu fenn ci liggéey bii te nekkul ni ba nuy ñibbi noo yenu ndam la yóbbaale ko ak ku mu mën a doon ndax sunu tànk dañ ko teg ci siraatul mustaqima kon sant nañ ko bu baax a baax ndax ngëm gi mu am ak fit wi mu am ba wax ni lu leen ci arrivé fu ñu leen ci woo leen ma wuyul leen ma ni ko baax nga waaye jarunu di la woo nag kattanu yàlla ak mbaaxam kon ñu ngi koy sant bu baax di ñaanal yàlla yàlla yàggal taxawaayam te wéral jëmm ji ndax ñu mel na moom ñu mat a ñaanal nañu ci pays bi yàlla bii ndax xam-xam bu mat sëkk bu la ko yàlla joxee la ko yóbbu ci yow ba nga mën cee jariñ jamono mooy ngëm xam-xam bu mat ngëm gu mat moo koy téye ngëm gu mat dëgg gu mat moo koy téye
dëgg gu mat njub gu mat moo koy téye xam-xam lu mu bare te yow miñ ko jox gëmoo ko doo ci jëriñ mukk wala nga jëriñ ci ni mu ko war a jëriñoo kon ngëm a koy téye ngëm itam nag lu ngëm gi dëggu te yow miñ ko jox dëggu woo boo jàppee tey bu ëllëgee nga bàyyi ngëm gu mat sëkk dëgg gu mat sëkk ko yóbbu ngëm ak xam-xam ak dëgg lu mu bare te yow mi ko yëkkati juboo doo dem mukk ci këru àdduna njub gu mat sëkk ko yóbbu te yooyu yëpp macha allah tase na ci moom kon sëñ Diop ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax ma di leen xamal ne nag yéen ndaw ñi xam-xam bii dafa nekk loo xam ni fardu ayni la kenn ku ci nekk yaay walanteeru wutil ko sa bopp ndax doomu aadama dafa am lu ko réer li ko réer nag teg na ko lu nekk dem wuti ko waaye lépp loo wut ba am ko def ko ci sa xol bi denc ko dafa ni moo lay jëriñ lu dul yàlla billaahi la si laa ilaaha fitna la lay mujj dolli afa tajma'una alquran la yaa ngi koy dajale maa laa taakuluuna waaye doo ko lekk alal ji la lay wax afa tajma'una maa laa taakuluuna da nga koy dajale muy bare nga di xëy di ko wàññi di ko yéem waaye doo ko fi lekk mukk afa tabnuuna nga di ko yëkkati di ko étage muy gudd maa laa taskunuuna waaye doo ko fi dëkke takasuru fi l amwali wal awlaad da ngay ëppalante alal ji ak doom ji atta surtumul maqaabira ba nga dugg ci bàmmeel yàlla laaj la maa xaraka bi rabbika al karim lan moo la war ba nga ñàkk yàlla indi loxoy kese maa xaraka te ba ngay ñëw ci àdduna yàlla nga indi woon tey nag del si nga indi loxoy kër maa xaraka bi rabbika al karim allasi xalaqaka fa sawaaka fa addalaka fi ay doora maa saa araka baka kallabaltuka si bona gëmoo woon ni da nga dajewaat ak man kon doomu aadama bi muy ñëw ci àdduna kulle rek yàlla googu la fi indaale kullu mawludi yolidu alal fitra ku judd rek islam nga indaale islam boobu liir indaale kon genn góor wax na ko léegi bu ko teg julli ndax liir mënta julli kon luy islam bu ko teg koor itam ndax liir mënta koor amul alal ju mu natte asaka wala muy aji màkk kon lan mooy islaam maa huwa al islaamu huwa salaam l'islam mooy jàmm ku am jàmm da ngay tàggali koog ay ku am jàmm tàggoog ay bu amee jàmm yëgoo ko te lépp lu waay yor te yëg ko moo ko ñàkk ñooyam l'islam googu leer indi moo tax ku juddu ngëpp sa ñaari loxo xool say bët doo ni duma jàpp ku dul yàlla jooy itam jooyul dafa feddali kollam alastu bi rabbikum ndax duma seen borom xaaloo ballaa bi mu ñëwee ci alamu sahada di alam bii nuy dund génne alamul xayb ñëw alamu sahada ci la seede ndax alamu sahada la mooy alam bi ñu war a seedee kan la ñuy seede yàlla ballaa googu la liir wax jooyul day seede kollëreem ak yàlla ni duma jàpp àdduna kudul yàlla duma fi gis kudul yàlla duma dox kudul yàlla duma bëgg kudul yàlla duma yaakaar kudul yàlla nday lim koy jege-jege gisu ko yaakaaru ko bëgg ko itam kenn la bëgg muy yàlla li ko bàyyi di jege-jege gisu ko bëgg ko yaakaaru ko yàlla la yaakaar ragalul kenn itam nag bëggul kenn itam nag dawul kenn itam nag jiiñul kenn leen xam na ni yàlla rek mooy borom bi tawhid boobu mooy islam ci nit soo ko amee booy boo nga téye ko yàlla suñ borom dogal liir dem tuuti ñu woon ko yaay mu yaakaar ni bu xiifee yaay moo koy jox lu mu lekk yaakaar na yaay kon yaakaaratul yàlla ci biiram yàlla nga koy nëbbu bu jooyee yaakaar yaay ji yàlla yaay ñëw nax ko yàlla ngi koy nëbbu gisatul yàlla ci yaay yàlla lay gis gisatul yàlla yaay lay gis léegi mu dox tuuti ñu ni ko sa baay ngi nii boo defee nangam sa baay dóor la mu ragal baay ragalatul yàlla nangam fas yu ñëw na xar mi béy wi lenn lu ci nekk ñu wutal ko tur te gisul woon lépp gisul woon xar gisul woon béy ragalu ko woon ragalul nag gisul asamaan gisul kenn suuf yàlla rek la doon gis fa aynama tuwallu fa zam wajhullah inna allaha waasiun alimun wahdaniyatul ilahiyya googu ak feeñu yàlla googu ak nekku yàlla googu liir moom rek la daan jàkkaar lool léegi nag kiiraay ñëw na
lëndëm dikk na wan nañ ko àdduna te àdduna lëndëm la moo tax àdduna tuddul àdduna aadu nii la tudd du nii de moo tax irji dëppal nag fan ngay jëm ila rabbika dellul ci sa borom radiyatan mu gërëm la mardiyatan nga di ko ju gërëm fadxuli fii ibaadi nga bokk ci jan wadxuli jannati nga dugaat àjjana ja nga jóge woon allahu akbar léegi nag loolu moo tax ñun yaa ayyuhaa llaziina aamanu ittaqullaaha wabtaqu demal nga wuti wasila moo la yóbbu ci sëñ Asan moo la yóbbu ci sëñ Jóob moo la yóbbu ci moo la yóbbu ci sëriñ bu mu mën a sëriñ boobu xamal la sa bopp xamal la sa borom nëbbaat la yaay nëbbaat la bàyyi nëbbaat la ñëpp waa feeñalal la yàlla woon la yàlla ba yàlla feeñ ci yow nga gëmaat ko xamaat ko gisaat ko yëgaat ko jeex ci moom mu fees ci yow dal xakka saa nga dañaat ci kiiraay loolu xakka saa nga ànd ak leer googu nag moom la Cheikh Moussa indi leer googu nag képp ku ko am ku mu mën a doon bu la rëccaatee nga dellu ci yàlla loxoy kese nga yow képp ku ko yóbbaale bàmmeel leer nga fay fekk moo tax ku dugg ci bàmmeel yóbbu woo leerug yàlla lëndëm nga fay fekk te ku fekk foofu lëndëm da nga am coono kon nag yéen góor yàlla yi rawatina yéen ndaw ñi xam ne li ngeen am mooy dëgg tey mooy dëgg suba mooy dëgg gannaaw suba teg leen ci seen bakkan du ci des mukk ci ko Cheikh Moussa nee na lii sama bakkan laa ci teg mu ne yàlla doo nga ko jar te boo ci tekkee sa bakkan du ca des kon dëggu leen ñeme leen fullawu leen faydawu leen liggéeyal leen yàlla gënu leen seeni bokk gënu leen seeni moroom yàlla la soob mu jox leen sekkereem xamal leen gëneelam jox leen leeram bu leen ko foyee bu leen ko yàq bu leen ko caaxaane bu leen ko pigoriwoo du pal déedéet du daraja déedéet du alal déedéet du aw tur déedéet du lii lépp bu la wóoree ni loo wut ci yàlla ba am ko te wutoo yàlla kese na la wóor ni boo amee loolu doo noppalu wutal yàlla soo amee yàlla noppalu soo ñàkkee yàlla dootoo am dara kon góorgóorlu leen ci yàlla Cheikh Moussa nee na fu la waay mën a jëme ful ci yàlla fu mu la jëme dara nekk fa kon góorgóorlu leen ci yàlla góorgóorlu leen ci yàlla ah guddi na te sikarkat yi ñi ngi doon ñëw kon ñi ngi gërëm bu baax a baax sëñ Diop sëñ Assane ñi ngi gërëm bu baax a baax ñi ngi gërëm sëñ Cheikh Moussa Senghor sëñ Diop Déen macha allah kilifa yëpp a ngi fi ñi ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax di leen ziyaara ñii ay jàmbaar lañu yoo xamante ni bi ñu ñëw ci pays bi ci la ñu leen fekk sëñ Diop Déen mële moom itam bi ñu ñëw ci pays bi ci la ñu leen fekk ñoom ñëpp ñu bokk sëñ Diop mi moom ak sëñ Assane kon ñi ngi leen di gërëm jamono yooyu yëf yi yombul am na benn defe naa ni am na ku ko laal léegi bu ñu daan jóge benn baraag jëm daaru kaar lan daan jël nun ak waa yëmbal noo daan boole ñëw sëñ Diop ñi boole ak ñi mu am moom mii ak Baye Sanu ak ñoom soxna Assu ñu boolante du ñu mat a sax fexe ba feesal benn kaar am na at moo xamante ni sunu kaar dañoo jóge daaru ñëw ba ci yoon bi kaar bi daanu kero tiit naa tiitaange googu donte la gaaw ma tiit ndax doomi jàmbur yi ma àndal tàgguwuñu seeni waajur ma yóbbu leen daaru kaar bi daanu ci suuf ànd ak sama soxna waaye alhamdulillah dara xewu ca lu dul jàmm kenn gaañuwu ca sant yàlla suñu borom subhanahu wa taala yàlla daf nu mës a di suturaal képp ku jël sa tànk teg ko ci siratul mustaqim wuti yàlla te jëmm yàlla tax yàlla lay suturaal benn gàcce doo ko am adduna doo ko am alaxira wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh